Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. yaay baax na Seydou jox ma sama sac bala nga may sàcc. jërëjëf mbokk yi kii itam toogaat ci taabal ji di wax frère la ci Aziz bi bokk ndey ak baay moom tam lu ci bëri ci kàddu famille bi moom tam ginnaaw bi suñu sœur waxee Rokhaya Diouf moom moo koy eggale ñu bàyyi la nga nuyoo nga dugg ci waxtaan bi bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu waa presse bi man la Aliou Ba. bokk ak Abdou Aziz Ba. ñu koy wax Abdou Aziz Dabala. ndey ak baay. maa ngi wax ak yéen. gannaaw bu ñu santee yàlla. di gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi rafetlu seen teewaay fii. teewaay bi li ko waral rek xam ngeen ko. balaa dara. te lañu xamal ne. ñun. njabootu Abdou Aziz Dabala. bokkoom ndey ak baay. nekk na ñoo xam ne ñu yar lañu. fii lañu juddoo si ginnaaw raay bi màggee fi yeroo fi ñëpp xam ñu kenn xamee ñu lu ñaaw kenn xamee ñu lu bon ngeen xamee ko noonu ñun nag suñu justice dañ kaa wóolu dañ kaa gëm ba tax na mbir bu ma amee ba léegi ñu ngi toog demuñu dikkuñu toog di déglu suñu justice di xaar mu woo ñu wax ñu mbir mi fan la toll ndax lii amee police Sénégal gendarmerie sapeur si diir bu gaaw def liggéey bu mucc ayib bu am solo à l'espace d'une semaine 2 semaines ñu boucler enquête bi téye ñu ci war a téye jébbal leen procureur ñu toog di xaar procureur déglu leen def leen mandat de dépôt ñu toog di xaar ñu yaakaar ne mandat de dépôt bu pare xëy na après dina leen atte sama yaay mi toog jur Abdou Aziz Dabala mu doon xaar yoon woo ko naka pare nañ ci ñu liggéey lépp matériel Abdou Aziz Dabala kaay gël suk si appartement am na Aziz Dabala am na ay matériel si néegam xëy na am na xaalisam si néegam xëy na am na leneen si néegam ay pièces mu ngi si néegam ñun ñu ngi toog di xaar ñu suñu yoon woo ñu nañu pare nañu xam nañ ko def ak ko deful léegi nag kay leen jël bagage Abdou Aziz Dabala ñoo jël ko appartement bu mu nekk borom soxla na ko loolu lañ doon xaar waaye ñu toog bëkk démb ñu ne ñu kenn si ñoom génne nañ ko xamuñu nekk nag lan moo tax ñu génnee ko te atte amagul adduna ñëpp duñu woo téléphone lan moo xew kii la moo tax ñu libéré ko néewuñu moo def néewuñu moo deful waaye bëgg nañu xam lan moo tax ñu libéré ko kese ñu ngi doon tàddu xaar pour ñu atte leen xam ku def ak ku deful à notre grande surprise même pas 2 mois ñu libéré kenn ci ñoom xamuñu moo def xamuñu moo deful ñu libéré pour lan suñu avocat nag maître Khoureyssi Ba moo suñu avocat ñun famille bi nekkul ñoo gis initiative jël ko waaye ay am di jàmm Abdou Aziz yu baax ñu ko ay soppeem ñoo dajaloo nañu jël leen maître Khoureyssi Ba mu défendre leen ñu woo maître Khoureyssi Ba mu nangu loolu prêt pour défendre ñu moom maître Khoureyssi Ba laminam sama nopp dem na pour jël dossier yi kenn nangu ma ko jox dossier bi loolu kañ la. démbul wala ko woo téléphone maître Khoureyssi Ba may dégg mu ne ma dem naa pour jël dossier bi mais nangu ma ko dossier bi ginnaaw bi ñu libéré Nabou Leye. gannaaw bu ñu libéré Nabou Leye
waaye altine jàmm ak salaam suba danañ dem tribunal luy war dina ko def pour que dossier bi laminam sama nopp laminam sama nopp kon ngeen xamee ko noonu mais du xool si boo suñu avocat ñun ñoo ko jël dossier bi lañ koy jox lu si war mu def ko ñun nag ñu ngi toog di xaar ñun ñu xaar xeexuñu xulawuñu xeexlawuñu kenn xulawuñu kenn mu leer naññi suñu justice dañ kaa wóolu ñu ngi toog di xaar justice daf liggéeyam. appartement Aziz boobu ba tey amoo leen fa accès. benn accès. appartement Abdoul Aziz bu ñu leen génnee fee fa ba léegi amuñu fa accès te waruñu fa am accès sax ndax dafa am ñu fa dee tant que enquête bi bouclé wuñu ñu jàpp ne dañuy def reconstitution des faits ba pare ñu soog ñoo gos suñu ay matériel loolu la ñu xaar moo tax ñun defuñu benn réclamation defuñu benn pression au niveau de la police ou de la justice jàpp ne rek ñoom ñu ngi seen liggéey suñu paree dinañu woo ndax am na sama numéro frère am nañ ko am na suñu ay coordonnées loolu la ñu doon xaar. mais est-ce que tiitoo leen ak li jot am même pas 2 mois ñu libéré kenn est-ce que tiitoo leen xaw leen ci tànk. non am nañu njàkkare am nañu tiitaangal lool Abdoul Aziz Dabala ak nu ñu ko reyee xëy na yéen am ngeen xëy na autopsie bi rey bi ñaaw bu ñu ko rey mook wàlli gano tële si bi appartement kenn xam 24 heures 48 heures ba seen yaram du wàgge décomposé wu ak ñu leen reyee ñu def enquête suñu police macha allah yal na yàlla fayal ñu leen enquête bu gaaw mucc ayib am ñu ci téye ñu toog di xaar atte ñu libéré leen lii boo ëllëmul seen xel ñu ëllëmul suñu xel ñun lii bu ëllëmul seen xel ñu ëllëmul suñu xel ñun même pas 2 mois ñu libéré kenn waxuñu ne def na wala deful non ñaaw na trop. te biñ koy libéré ñu ngi xaar kenn yëgul amul notification. buñ koy libéré suñu avocat yëgul ñun yëguñu presse moo ñu woo ay presse moo ñu woo di laaj kat ni ñu wax ne kat diw libéré nañ ko est-ce que yëg ngeen ko ñu ne ko yëguñu leen kon mu nekk loo xam ne lu vraiment ñun de en tout cas jaaxle nañ si lool ñu ngi woo nag ñu ngi woo suñu président excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu président nga xam ne bi slogan bees jubanti ñu ngi woo suñu premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne mu ngi woote jubanti ñu ngi woo suñu ministre de la justice Ousmane Diagne un homme intègre ñu ngi koy yëgal mbir mi ñu ngi ko siy woo ñu ngi woo ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ñu leen di woo si mbir mii nii ndax jugement amagul 8 personnes ñu téye leen libéré kenn bàyyi ñeneen ñi ëllëg na suñu xel ëllëg na waa àdduna ñëpp ñu ngi leen si woo ñu leeral mbir mi ñu leeral mbir mi loolu la ñuy ñaan ñu leeral mbir mi lan moo tax ñu libéré kooku noonu lan moo tax ñu bàyyi ñii ñu téye ñii loolu la ñu bëgg a xam néew ñu moo def néew ñu defuñu nay leer mais am nañu droit en tant que mbokk Abdoul Aziz en tant que mbokk Wally Gano ñu xam lan moo xew loolu la ñu bëgg. d'accord ginnaaw boobu loolu amee yéen famille bi ngay ko jege maire bi nan la ngeen di dundee yooyu xortoñgal am seen diggante ki nga xam ne moom moo am nan ngeen ko dundee yow en tant que membre famille bi. waaw gis ngeen sama yaay mu ngi nii toog avant mbir mi di am opération la amoon ngi ni fekk ko si jamono yi paase amoon benn intervention bu ndaw ndax feebaram boobu noonu mag la te xam ngeen xel adduna xam na Abdoul Aziz nu mu mel ak sama yaay adduna gis na ko si après bu ma bëgg ne vidéo yi ñu wone Abdoul Aziz daawul gëj si kër gi daawu fee gëj chaque jour daanaka mu ngi si kër gi di seet sama yaay man teg mu si kër gi waaye man yëg naa information yooyu mu nekkoon koo xam ne ku bëgg sama yaay te amoon cofeel su moom
amoon yërmande si moom kooku noonu léegi kooku noonu léegi ñu boom ko ak nuñ ko boomee ñu boom ko noonu pare ñu am ñu si téye attegul leen waxagul leen si ñoom ñu ngi libéré kii di bàyyi ñii. jaay doole la wala. loolu jaay doole wala lan moo xew lu waral lii ak Sénégal gi wax changement moo fa am changement la ñu woote moo tax ñu woote Ousmane wooteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye changement la ñu woote moo tax ñu wooteel Ousmane Sonko kon tey ñu leen di woo ñoom suñu autorités yi bees ñu leen di woo nii na leer suba dossier yi nañ ko jox suñu avocat Bassirou Khoureyssi Ba nañ ko jox lii na leer lan moo tax ñu libéré kële bàyyi ñële na leer Ousmane Sonko ñu leen di woo président ñu ngi lay woo Ousmane Diagne ñu ngi lay woo Jean-Baptiste ñu leen di woo nañu leeral mbir mii dafa war a leer ñu xam sénégalais yi xam ku def ak ku deful monde bi xam ku def ak ku deful loolu la ñuy xaar si yéen salaamaaleykum. Justice pour Aziz Dabala. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te woo